ruuxu doomu aadama ne sima mul wara al wara la wax bindeef lu yàlla bind rek ruuxam mi ngi sama loxo man Sëñ Tuubaa loolu buñ la ko waxee mu jaaxal la yow mi nga xam ne xañ na sa xam-xam eggul foofu wala nga gisee Sëñ Tuubaa neneen waaye yàlla mayam daa bàyyi te Sëñ Samba la ñu jàll dinaa la xamal ni la am na yu ñuy faral di wax Sëriñ Tuubaa yoo xam ni di ko weddi ñàkk xam rek la du sax ñàkk bëgg sëriñ bi Sëñ Tuubaa ku bëgg yàlla wala rusulaay bëgg Sëñ Tuubaa wala boog ñàkk xam moo ciy nekk ñàkk xam gi li ko indi mooy ñàkk jàng ba ñàkk gëstu am na yoo xam ne xolu ko ñaan da ciy dem waaye yonent bi nee na ku iñaan du jiitu. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV waxtaan ci yoonu géej gi ci Sëriñ Tuubaa yomb na ndax jëfandikoo ko ñu gis mu bind fi bàyyi fi ñu ngi koy jàng Sëriñ Tuubaa jëmm ji joo xam ni yàlla nañu ko yàlla fayal ku yàlla dimbali ba nga gëm Sëriñ Tuubaa nangu may yàlla may Sëriñ Tuubaa ànd ceeg moom suñu borom dalaa def ngay jëmm ji liggéeyub lislaam ngir ànd ak Sëriñ Tuubaa yombul Sëriñ Tuubaa dara yóbbu ko woon ci géej gi loolu liggéeyal yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a dem ci géej gi te muy koo xam ne fi mu nekk nii waxtaani Seexul Xadiim jot na sëkk li tax jot na mooy demul woon ci géej gi ngir murit demul woon ci géej gi ngir tijaan dafa dem ci géej gi ngir lislaam bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi sëñ man boo fekk na lislaam dafa tënku benn barab maanaam tubaab bi nga xam ne moo fi nekkoon not góor yàlla yi ba kenn ñemeetu la wax lu jëm ci lislaam ñemeetu ñoo julli ñemeetu ñoo noddu ñemeetu ñoo kàbbar ñemeetu ñoo jàng alxuraan ca kaw te Sëriñ Tuubaa bëgg lu dul alxuraan bëgg lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa daan na sax ni man mënumaa xam ci warga suukar su saf mënumaa xam suukar su manqué ngir lu ma mus mi may saf rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku mu yonent bi nee na alxuraan yi sama téere ngal ma tey sama njaatige yàlla sama bopp tabaaraka wa taala tubaab bi nag loolu du am Sëriñ Tuubaa ne loolu mooy am Sëriñ Tuubaa bala ñoo egg ci waxi géej gi si Ahmadu Xadim jamono bi nga xamante ni bii wajur mu tedd wa génn na àddina ñu denc Sëriñ Tuubaa ñu denc wajuram ba ci dëkk bu ñuy wax Deqali daal di woo Sëriñ Tuubaa ni ko sa wajur ni nii génn na àddina boobu Sëriñ Tuubaa ne toog ci suñu léegi dañoo bëggoon cër bi sa baay yoroon ñu jox la ko nga yore muy xaal yi daan atte Sëriñ Tuubaa gàntu daal di rus naa muy Xaadim mu lay kii di ma gis may dox jëm ci benn buur bu dul yàlla aw ma benn buur bu dul yàlla aw ma téere bu dul alxuraanul karim aw ma njoote bu dul yonent yàlla Muhammad te fekk boobu nit ñi ñemeetu ñoo wax lu jëm ci lislaam tubaab bi not ñu weddloo ñëpp yàlla ngi doon Màkka Sëriñ Tuubaa moom taxaw fas yéene lislaam taxaw mbaa bakkanam du ko fekk loolu waral yoon géej gi fekk na yëpp ci sax li ñu mën a wax mooy not bu tubaab bi not lislaam Sëriñ Tuubaa bu ko dekkal tax mu dem ci géej gi waaye bu ndeloon ci wàllu baatin dañuy wax ni booba li tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi mooy jaayante gu mu jaayanteek yàlla ngir am dëkk bii ñuy wax Tuubaa ngir dimbali murit yi taalibe yi ba nga xam ne képp ku sukk jébbalu yaakaar ko bu ëllëgee nga tàbbi aljanna loolu des na ci waxtaan tuuti ndax sëñ Ousmane mbir mi dafa jàgg leeral tuuti dafa am ñoo xam dañuy faral di wax ni boo yaakaaree doomu aadama ëllëg aljanna perte nga waaye wax nañ dëgg sax doomu aadama la ñu wax waaye Sëriñ Tuubaa dalul doomu aadama yi kese daan nañ ko wax ne ko Xaadim ndax sa doom yi nit lañu muy nit lañu ñoom ñëpp waaye def naa ci ñoom lu nekkul ci nit rawatina moom Sëriñ Tuubaa te dinañ wax ni bu ëllëgee ba suñu borom jël saat gàcc ko ci kaw jaxana muy teg jinne yem Sëriñ Tuubaa ne nag ka fay wax lu saf yàlla ñaar képp lay doon ñu ne kan mu ne njol Màkka gannaaw Rasulullaahi mooy man Xaadimu Rasuul loolu dana am lu mu firnde Sëriñ Tuubaa wax na ni buñ may tëkkalee góor mu yàkkamti bis penc te itam sëñ Ousmane demaguma ci géej gi dama lay laral tuuti ndax maa ngi waxtaan ak Gambie di waxtaan ak Sénégal di waxtaan ak képp ku di jullit te bëgg na jaay ñu ci borom Tuubaa xaju fi waaye des na ko tënk mooy Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ni moom rek moo fi daan wax ci gémmiñu lu tax ñu war a xam ni bu ëllëgee mën naa am nit yóbbu aljanna loolu mooy lan sëñ Ousmane Sëriñ Tuubaa rek ma sa taxaw ni diw mënu ko Mbàkke mënu ko nanga defaru bi sàngam day génn àddina Sëriñ Tuubaa rek moo daan wax ni diw mënu Mbàkke diw mënu Mbàkke mënu yéen ñaar na ngeen ormaalante yéenay bokk benn bés bu ngeen di ñu daal janna
seen ñaari kër yaay noppendoo Sëriñ Tuubaa boole na Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke bàyyi Sëriñ Modou Xaban Mbacke ak Sëriñ Bamba Leeba ca kuñ Ahmadou Ndoumbé mu ni Mbacke Bamba Leeba mu ni Mbacke mu ngeen ormal bi seen ñaari kër àjjana mooy noppendoo suñu fa rek ba Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke génne àddina ñu defar ko yóbbu ko Touba denc ko ca xabru ya ba génn taxaw ci buntu xabru yi daal bi Sëriñ Tuubaa de am na lu mu waxoon Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke bi ñuy denc ak Sëriñ Bamba Leeba ci kaw fi ñu koy waxee nag tooguñu mag ñu xool seen benn oto bi ñuy wax commune car ci oto yu njëkk ya ñu seen benn drapeau bu weex ca kaw ñu bind ci ayatul kursi ba mu jeex ba ci wala yow doy suma wala lizim ñu seen ñu bind ca Sëriñ Bamba Leeba ca tun ko xat maata laan faatu na léegi mag ñu ni ñu la Sëriñ Tuubaa waxoon ñu bokk bis dem dencandoo leen kooku ñoo bokk bis Sëriñ Tuubaa nee na ma sëñ Afiya Mbàkke ilimaani njëriñ nee na ko yow yaag Cheikh Anta Mbàkke sama Cheikh Anta mu ni Mbàkke mu ni ko tawat dalay génne àddina boo ko tawatee sëñ Afiya sa rakk moo lay taxawu waaye bu la taxawoo mu lay jiitu nag àjjana benn bis nga fet lu doy waar la maam Cheikh Anta Mbàkke tawat woo sëñ Afiya wax ko mu ñëw di wéttali maam Cheikh Anta ñu ngi koy wéttali ko dimbali si tawat bi di ko dimbali ba am bis tàkkusaan jot sëñ Afiya Mbàkke ñëw ci jumaa ji jiite tàkkusaan bu mu jul tàkkusaan ba ci rakkaam bu mujj ca taaye sëñ mala jë mu taaya ji yàgg ndekete wàcc na liggéey ci biir jumaa ji mag ñi ñëw am ci mag ñi kenn ku jóg ñu ba dend ak moom xool ko tëral ko mu tudd moom mu taaya yàgg taay yi sëlmal mbooloo mi daal di leen ki wàcc na liggéey ñu dugg ci kër gi wax ko moom si Anta Mbàkke mu ngi doon leen tubaab wax ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di dem tubaab wax ko sëñ Modou Moustapha ni sëñ Afiya na ñëw fii la dëkk Cheikh Anta dëkk fa waaye Afiya moom fii la dëkk ñu ñëw ñu sëñee maam Cheikh Anta sëñ Modou Moustapha nee na ñu yóbbu sëñ Afiya Touba ñu yóbbu leen ko Touba taman ma wàcc suba laay dem ñu sëñ Bamba waxoon kii wax nag ne bis sàngam di génn àddina muy dëgg kooku soo ne bu ëllëgee dinaa ràmm nga war koo gëm waaye ki nga xamante ni bii mënta xam dara ci boppam boo xamul ak keneen kooku du mën a xam ambaram mu su ëllëgee sëñ Ousmane kon sëriñ Touba dafa am jamono mu jaayanteeg yàlla tabaaraka wa taala ni suñu borom gis na adduna ma bu jëm tawara ba may la bëgg ay ñu dëpp mu ñu benn aljana suñu borom ni ko loolu dañ koy jaay du lu ñuy fartaatu sëriñ Touba jëndante koog yàlla ba njëkk a jar moo waral natt yoonu géej gi ñëw yàlla ni sëriñ Touba fii nga toog di Daaru Salaam da nga koy génn natt bi du ma la ko tege fii mu dugg Touba mu ne ko dañ koy génn natt bi du ma la ko tege fii bi ñu génnee Touba moom sëriñ Touba nag war a tukki dafa am bis yàlla wax ak moom ni ko natt bi ma lay bëgg a teg am nga wenn waajur woo xam ne gërëm naa ko muy yàlla te su ma la gàccee natt bi dana ma ñaan su ma ñaanee dinaa teg natt bi kon di nga ñàkk lii ngay wut muy kilifaam gu ñuy wax sëriñ Mbusoobe di nijaay sëriñ Touba xoolal si Ahmadu Bamba lu mu def mu ñaan yàlla may ko mu dugg xalwa ñaan nijaay ji génn àddina nijaay ji wàccub liggéey mu ne yàlla amatuma ko ma yërëm teg ma natt bi ma tegoo ko ngir mën a liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax day gaar boo xamante ñu ko bëggoon bareen tam ñu ko am loolu tax na ñu woo sëriñ Touba Ndar ngir gi ñu woon sëriñ Touba di ko wedd loo yàlla te gëmul loolu yàlla loolu saa yoon la rek waaye ci baatin bu mu foon a ñàkk dem ndax yoonu géej gi dafa taxaw yàlla nee na ko lii nga bëgg soo ko bëggee doo dox di wut say loxo doo dox di gees sa ginnaaw doo lekk di jum suuna doo nelaw ba mandi limal ko yu bare sëriñ Touba ne ko mën naa ko attan naa ko yàlla ne ko dinaa la booleeg say noonu ñu tukki yow tukki bu sori lu ñu xam te lu bon di la ko teg lu ñu xam te lu métti di la ko teg te doon yoon boo wonkee ma xàcc ci njëg gi ak la teg ci boobee mu yóbbu la sawara sëriñ Touba ne ko man sama bët lu mu tegu sama fit attan na ko yonent bi rek tax may liggéey daal di ne yàlla damaa bëgg nga boole ma ci waa ahlu badrin ma bokk ci seen biir jaxasoog ñoom te bu ëllëgee ma féete leen kaw lu naqaree dégg la waaye moo am sëriñ Touba bind na ko ci mooy bu naa fi ma day saafi nee na fa waltu amri li moppi umri ma ahli badri bi lam tidaay nee na fa waltu amri doyal naa sama mbir li moppi umri li des sama dund man sëriñ Touba ma ahli badri ma ànd ak waa ahlu badar bi lam tidaay ci lu amul benn werante xool ñu woo sëriñ Touba Ndar bañ koy woo Ndar du woon moom kenn la ñu woo dañ ko woowoon doon Ndar ak ñeneen fekk nañu si sëriñ Touba fekk na Ndar mbooloo moo xamante ni sëñ Ousmane kenn ku nekk weddi nga fa yàlla weddi fa rasulillahi weddi fa alquranul karim ngir ragal tubaab bi
booba jamono kenn du xool tubaab boo xoolee tubaab lu mu la wax nga def lu mu la tere nga bàyyi ko waaye Sëriñ Tuubaa nee na buurub àdduna ku mu gëdd nga doxe ginnaaw bu ëllëgee bu yàlla wax ak yow nooy def Sëriñ Tuubaa nee na bala maa yegg fo liggéeyal naa yàlla man Xaadimu Rasuul ba suñu borom jël mbooleem bunt yu noonu ràpp tëj ko ni dootuma nangul kenn tuub ku defati ma def la Sëriñ Tuubaa di jaamu yàlla di tagg njol mag ba yàlla tijji bunt yëpp gol ceeb yi teg ko ci tënk si Ahmadu Bamba Sëriñ Tuubaa bind ko ci Muxaddimaatul Amdaa boo fa demee nga dégg mu ni Sëriñ Tuubaa di wax ni xasaa'inu rabbi futihat lii wa sax-saxat li xayril aza dunya wa oxra wa bas xasaa'inu rabbi sama ndambey borom yi futihat lii tëj nañ ma ko man Sëriñ Tuubaa wa sax-saxat te dañ nañ la xëy yi jëme ko ci ku am man ñu ne ko lan mu ni aza lor dàqu na jëm na ci ku am tan man lor du daj ci ku ànd ak dunya adduna wa oxra ak laaxira wa barsaq ak barsaq du ma ko gis ko ànd ak moom ko gis moo tax dafa am bis ñuy laajte naan Cheikh Sidiya Baba ca Gànnaar sët la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas nañ ko laaj ni ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa mu ne li ma xam ci Sëriñ Tuubaa fii ci àdduna dinaa ko wax li ma xam ci moom bu ëllëgee barsàq danaa ko wax man Cheikh Sidiya ñu ne ko loo xam ci moom fii mu ne li ma xam fii ci Sëriñ Tuubaa ci àdduna mooy alifa samaanu yaati yenn bi mislihi alifat yaminu ko yaa samaanu fa kafri nee na adduna giñ la dinaa indiwaat ko man Sëriñ Tuubaa man Cheikh Sidiya man adduna dañ talul ci sa ngiñ ta nga def kafaara dootoo mën a indi mukk ma ni Xaadimu Rasuul ñu ne ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa nag su ëllëgee bis ba yàlla di wax ni yow ma yakkoonu naasu kal faraasi bis ba ruyee dekki di jàkkaarloog tabaaraka wa taala yàlla gëdd jàmm ci ay darajaam di wax ñoom loo xam ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidiya wax ci xalimaam ni yow ma yakkoonu naasu kal faraasi Muhammadul Mbakki hindal arsi su boobaa Sëriñ Tuubaa mi ci gàngu na yi arrêté du ko fekk mag waa këram foofu Sëriñ Tuubaa tontu na nee na Xaadimu Rasuul nee na wallahi bu ëllëgee mboolem wëllu yu yàlla yi bu ñu njëkkantee yàlla ëllëg bu ñuy fekk ma fa yàlla ma toog mboolem wëllu yu yàlla yi bu ñu njëkkantee aljana ëllëg bu ñuy fekk ma aljana ma toog maag sama waa kër yor si ndabi teraanga ko bañ ëllëg ma teraanga la man Xaadim doo jëfandikoo doo lekk ndax ndabi teraanga yi maa ko yor yajuduni inda malikil muqtadir kullu wëllu yi li jineen yaqtadir Sëriñ Tuubaa nee na wàllu yàlla yi bu ñu njëkkante yàlla ëllëg bu ñuy fekk ma fa yàlla ma toog bu ñu njëkkante aljana bu ñuy fekk ma dem yor seen ndabi teraanga waaye lu waral loolu yàllaa ko may Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi rawee góor ñi ci soxna su baax seen nekk Poroxaan di soxna Jaaratullaahi Mariama Buso muy turam wi xam nga soxna Jaara soxna Mariama Buso tudd waaye Jaaratullaahi bi cër la dafa liggéeyal yàlla ba yegg ci Jaaratullaahi mooy aji dëkkaaleeg yàlla Sëriñ Tuubaa di soxna Jaara miy dëkkaaleeg suñu borom man damaa fenn ko ci kepparaw yàlla soxna Jaara musu tàggoog yàlla tabaaraka taala Sëriñ Tuubaa fendiku nee na fendikoo ci keppaaru yàlla moo tax mu raw góor ñi bu yàgg ci yàlla nekkul ni dañuy waaxu wuti yàlla mu raw leen Sëriñ Tuubaa daa mës di tabaaraka wa taala képp ko suñu borom di nekk rawat na mu ñëw di liggéeyal yàlla nee na ba yàlla durum ko jëm nag nee na mboolem lu am njëriñ teg ci tënk si Ahmadu Bamba li am njëriñ mooy lan benn mooy alxuraanul karim Sëriñ Ousmane juróom benn fukki isib yi moom la ñëpp bokk alxuraan ci la lépp ne yàllaa ko wàcce ko ci kaw jullit yi waaye suñu sëriñ si Ahmadu Bamba dafa wax ni alxuraan am na lu ci kenn mënta firi loo xam ne loo bari xam-xam tooy jàng ba yëg si ci da nga naan yàllaa xam lim ci namm muy alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin Sëriñ Tuubaa ni alif laam miim ku ci ñëw ne yàllaa xam lim ca namm Sëriñ Tuubaa ni man maa ko xam man Xaadimu Rasuul man ko yàlla xamal moo tax am na secret yoo xamante ni foog ñu nangu ko nag nangu dogalu bi yàlla nag Sëriñ Ousmane ci gëm yàlla la bokk ñu nangu dogalu suñu borom Sëriñ Tuubaa raw na góor ñi ci biir loolu daf ni alxuraan alif laam miim xam naa ko ñu ne ko lu mu doon bu ñu jox leen ma alif gi ñu jox ko mu ne allamtukal Qur'aan ñu jox ko laam gi mu ne laqantukal Qur'aan ñu jox ko miim gi mu ne malaktukal Qur'aan soog a bind nag kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bihi sakkan kitaabu rabbi téere bi yàlla bi kaana nekk na lii ñeel ma wa kuntu ma nekk lahu ñeel ko wa lillaahi ci yàlla bii ci daraja alxuraan sàkkalu ci laa texee maag murid yi Sëriñ Tuubaa di dox ci alxuraan ba mu yàgg nee na muy tagg alxuraan isib ba juróom-benn fukki isib yi jeex mu bàyyi ko di ko tagg par saar ba téeméeri saar yi ak fukki saar ak ñeent jeex mu bàyyi saar yi tagg alxuraan par aaya ñaata aaya ci nekk 6666 aaya juróom-benn junni aaya ak juróom-benn téeméeri aaya juróom-benn fukki aaya juróom-benn aaya Sëriñ Tuubaa di ko tagg par aaya ba alxuraan ji
ñu téye nag araf yi da ko tagg par araf ba mu jeex mu koy tagg par baat ba alxuraan jeex takk amatul lu mu woy Sëriñ Tuubaa ne alxuraan nekk genn leer ni dagat dugg ci man daal di jooy ni ma Sayxul Xadiim def nga ma nu ma góor mësta def waaye dinaa la def man nu mësta def góor buy kaalawu nee na yàlla ne ko nag alxuraan lu mu wax dëgg la lu mu la wax na nga ko bind alxuraan ni Sëriñ Tuubaa dinaa la yëkkati ba ñëpp séendal la ca kaw waaye maay detteel ko la bañ booy seqi jéego ma koy jatax man alxuraan ma koy jéng rëtul dox dinaa la yëkkati ba ca kaw detteel ko la bañ Sëriñ Tuubaa jël xalimaam bind ko ne rafa anil quraanu raf an xafada man saa ëhoo taqadumi fan xafada rafa ani yëkkati na mu ñu ne ko la yëkkati mu ne quraan rafa ani yëkkati goo xam ni xafada ma ngay suufeel man ka nga xam ni saa ëhoo na fay na ko taqadumi sama jiitu gi ma jiitu ak doog àllaaxira ku mu naqare ku nekk juróom-ñaari jéego yoo dox alxuraan jéego dootoo dox di dox ci alxuraan ba mujj mu ni dem naa ci alxuraan ba mujj may forage boo xam ne ku marati ci alxuraan ci man ngay mandee man Xaadim fu waay mare ci man ngay mandee ñu ngi ko bindal mu ne najaaniyal munsilu bil quraani hatta xaddawtu mawrida samani najaaniya musal na ma al munsilu aji wàcce ji bil quraani ci alxuraan hatta xaddawtu ba mujj naa xëy doon mawrida samaan naanukaay bi mar ñi ku marati ñëw ci man boo ñëwee Xaadim mandal di dox ci alxuraan ba mujj mu ni Sëñ Tuubaa ni kitaabun bihi narjoo min allahi rahmatan wa nanjoo bihi dunya wa uxra min alkarbi alxuraan téere la boo xam ne day bihi narjoo ci laay yaakaar min allahi rahmatan yërmande yàlla wa nanjoo ci laay mucc maag sama mbooloo dunya adduna wa uxra ak àllaaxira min alkarbi ci bépp njàqare ci alxuraan laa ci mucc man Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa dox ci alxuraan nag dina ci alxuraan ba mujj nag yàlla génne nag mbootum alxuraan muy mbootum sirral masoon da nga xam ni boo ci yeggee nag lu yàlla yëgati nga yëg ko lu yàlla wax ak yow jël secret ba jox Sëriñ Tuubaa muy mbootum sirral masoon Sëriñ Tuubaa ne kon ak faaliye sirral masoon allahu ban wa laa ilaha illa allahu ak faa wuñu na lee ci man siral ay mboot masoon na yoo xam ne dencoon na ko allahu yàlla ñu ne ko lu tax mu ne xobban ngir bëgg ma rek wala ilaha illa du ma jaam benn bur bu dul yàlla man Sëriñ Tuubaa moo tax biñ koy yóbbu ci géej gi dafa taxaw ci biroom Ndar jaayanteeg tubaab bi suñu Usmaan lu kenn musta ñeme waxtanteeg ko tubaab ci yooyu jamono suñ tubaab taxaw gouverneurum Ndar bi taxaw juróom-ñetti fukki sëriñ ak ñett toog suñ tubaab ñeenteel leen ñëpp yi déglu suñ tubaab di waxtanteeg tubaab bi ba tegante yi dënn lu ñu waxante tubaab bi dañu sëriñ tubaab da nga maa tooñ suñ tubaab ne ko lu ma la def mu ne ko dama laa woo téeméeri lettre yu manqué benn ñëwoo la ko ñaareel da nga dugg ci sama bureau nuyu woo ma te réew mi maa ko xeex ci balak doom ba moom ko maaree la jor ma génne Alburi di lim Sëriñ Tuubaa ne ko lii ngay wax yeggale ko benn yoon mu ne ko ci gàttal da nga fi ñëw te nuyu woo ma ba noppi nga ñëw fii di fi julli te fii kenn mosu fee julli Sëriñ Tuubaa ne ko man nuyoo naa da nga maa jarlu nuyu mu ne ko nuyoo woon fi maag yow fi nekk ak ñii fi ne di say morom comme gisuma nga nuyu kenn Sëriñ Tuubaa ne ko ñaari rakkaa laa fi julli benn rakkaa bi nuyoo naa ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam fu ma jëm di ko nuyu beneen rakkaa bi nuyoo naa ko yàlla tabaaraka wa taala bi nga xam ne moom bind la te digal la jaamu yàlla nga lànk mu sant ma ko ma nangu ko yow jaraloo ma nuyu te nga wax li nga may doyee fa taxuma di damay jaamu yàlla tubaab bi nag ni ko maa ngi soog a xam ne yow laa doon seet ndax sa tontu dafa neexut waxoon nañ ma ne ko nax lay tontu ba Sëriñ Tuubaa ne ko bu sottee nga xam ko gouverneur bi ni Sëriñ Tuubaa kaay fii ci taabal ji nga sëñee fi li sa morom yi sëñee ne yàlla du bóor alxuraan gént la Rasulullaah du yonent ma jox la paquetu warga mbàjjum leen pañu suukar nga ñibbi si kër jàngal say dongo Sëriñ Tuubaa ni ko ñii nga wax ni samay morom lañ duñ samay morom bokk maa ñoom Adama ak aw mu njëkk wax ma mujj mii jaamu naa yàlla ñetti junniy at ba yàlla gërëm ma Rasulullaahi gërëm ma ñu soog a tabax Adama ak Awa habatullahu salaasu alfa amin xabla iraasi Adama wa Awa Sëriñ Tuubaa nee na habatu jaamu naa allahu yàlla salaasu alfa amin ñetti junniy at xabla iraasi Adama wa Awa lu jiitu Adama ak Awa di am yàlla gërëm na woon Sëriñ Tuubaa moo tax ku xool Sëriñ Tuubaa ci tey doo xam sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa nee na ñetti xarnu laa am jaamu naa yàlla ba mu gërëm ma bu yàgg ma soog a feeñ ci jamono ji di fi jaamu yàlla ba ma sama borom gërëmee ba waleen ginnaaw di jaamu yàlla feneen ba yàlla jël sal gàcc ko ci kaw jaxanaw ma taxaw rek atte jaam ni jàkkaarloo génn góor mooy Cheikh Ibrahima Fall dabay maam say Njaay bàyyi Cheikh San Fall Sëriñ Tuubaa dafa wax ni foofee ca Ndar li mu waxanteeg tubaab bi te tax Sëriñ Tuubaa dugg ci géej gi di liggéey Rasulullaah keneen ku ko waxoon tubaab bi dem waaye déglu li ma lay wax bu baax Sëriñ tubaab bi nee na ko kaay nga signé Sëriñ Tuubaa gantu ni ko
jox ma xalima gu mësta bind ma bind la fi dëgg dootul bind caaxaan. Sëriñ tubaab bi jox ko xalima muy Cheikh Ibrahima Fall mu ne balay sa mu ne ko taabal ji daa am sobe jàppal ko maam Cheikh Joseph Fall do yëpp taabal ji mu jaar mu sotti ko ndax ba mu tooy mu jubbanti ko tànk ba. Sëriñ Tuubaa tiim ko Sidna Jibril tiim Sëriñ Tuubaa naan ko fii tey loo fi wax Mbàkke mooy am soo fi weddee yàlla lislaam dina fay ci Afrique lu jant bii tiim yaa fi balay sa. Sëriñ Tuubaa nee na keroog su ma weddi woon yàlla Rasulullaay bu jant bii tiim lislaam fay jàkk yëpp tëju waaye Xaadimu Rasuul nee na ñu jël sama daaje xelu mu gëdd bàkku yàlla tabaaraka wa taala xul huwa allahu ahad allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad jajox ko tubaab bi mu xool ko daal di ko koy puus ni ko waxuñu nit Sëriñ Tuubaa puus ko mu ne ko man lii laa wax ñu waxante tubaab bi mer Sëriñ Tuubaa mer tubaab bi joxoñ ko ni ko dangaa mën a julli mbaa nga mën a bind dangaa gis say bokk ñu sant Mbàkke nga ne dama ne ñu ne danaa la yóbbu danaa la embarqué Ndar yóbbu la Ndakaaru danaa la tëj kaso 2 fan su ma la fa jëlee dinaa la dugal ci géej gi sànq la dinaa daw ak yow 1000 kilomètres làq la ci burux ma digal la nga def ma tere la nga bàyyi. Sëriñ Tuubaa mu ñu ko bindal mu tubaab bi bind ko signé ko Sëriñ Tuubaa ne ko man li bëgg wax na nga ko bind. déglu li Sëriñ Tuubaa waxanteeg tubaab bi boo ko dégloo xam ne li tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi xam na fi mu jëm xam la muy fekki xam kañ lay ñëw xam leen fi fekkal mu Xaadimu Rasuul mu ne tubaab bi danaa ànd ak yow fii ci Ndar dem Ndakaaru nga tëj ma ci kaso ñu génn kaso bi ma génn kaso bi ànd ak yow ci géej gi sama nii ijjin fil bahri juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer naa ko defee ci ndox mi te duma la ni kañ laay ñibbisi duma la ni fan laay jëm duma la ni damaa xiib duma la ni damaa mar waxtu wu jot dinaa ko julli loo ma sant ma lànk lu ma yàlla sant ma def ko te duma lekk ci li ngay lekk duma naan ci li ngay naan te duma ko yóbbal tubaab bi xool ko yëngal bopp bi daal di bind ndax gëmut li sëriñ bi wax du ma lekk ci li ngay lekk du ma naan ci li ngay naan te du ma ko yóbbaale kooku mooy Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa ñu embarqué ko Ndar dugal ko saxaar mu jëm Ndakaaru te bi ñu dugal Sëriñ Tuubaa saxaar mu jëm Ndakaaru yóbbu gu métti la ndax mi ngi taxaw ci kaw saxaar gi ñu tubaab yi jël fetal gàcc ko ci mbaggum ndeyjooru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jël fetal gàcc ko ci mbaggum càmmoñu Sëriñ Tuubaa jël fital teg ko ci dënnu Cheikh Ahmadou Bamba jël fital teg ko ci digg ginnaaw gi Cheikh Ahmadou Bamba ñeenti fital Cheikh Xaadimu Rasuul doomi soxna Jaara Buso ja mu taxaw tuñ yéene ci alxuraan dënn baa ngi ci alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na mel moom Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko wax naan ko ba lay sa maa gëm sag dem maa gëm sag dellu si Mbàkke maa gëm sag dem maa gëm sag dellu si Sëriñ Tuubaa ne ci saxaar gi jógee Ndar jëm Ndakaaru gouverneur Ndar téléphoné bu Ndakaaru ni ko Ahmadul Xadim ni ko numéro 4 lañ ko daan wooye ni ko mi ngi ñëw waaye ñetti fan yi nga xam ne saxaar daan koy daw Ndar ak Ndakaaru ndax booba saxaar dañ koy xamu mat muy daw boo jubee gaar da ngay xem mat yi muy daw ñetti fan lay am ñu ni gouverneur Ndakaaru dama ca parc ba jël fa genn gaynde tëj ko ci benn néeg ñetti fan yi saxaar gi daw gaynde gi bu mu lekk bu mu naan ba mu gis nit ku ñuul ba Sëriñ Tuubaa egsi bu egsee ngeen boole ko gaynde gi tëj leen ci benn néeg ñu seet sëriñ bi ak gaynde gu xiif ñetti fan nu muy def ci Sëriñ Tuubaa waaye Seexul Xadiim jëmm la joo xam ne si Usmaan ko ñu dañ laa déey te yàlla déey na Xaadimu Rasuul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ko du ma tàggoog yow mukk ci tukki bi li may wax yi Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam Sëriñ Tuubaa nee na tukki bi li mu yàgg-yàgg musuma tàggoog Rasulullahi musuma tàggoog saabay Rasulullahi musuma tàggoog alxuraanul karim demal ci téere bi Sëriñ Tuubaa bi tuddee Asiru Sëriñ Tuubaa nee na rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ini adur Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ànd kitaabu alxuraanul karim wal Mustafa nabi ak yonent yàlla Muhammad ak saabay anu Rasulullahi fil bahri ci biir géej gi ini adur foo man toll maa ngi ñoom ànd mos ñoo tàggoo man Sëriñ Tuubaa moo tax am na wéttal moom Xaadimu Rasuul lépp rek ngir njariñal lislaam ngir bëgg jàkka yi ubbiku jumaa yi fee nit ñi mën a jaamu yàlla mën a jàng alxuraan mën a tagg njool Makka tey ji mën nañ ko fu ñu neex jàpp fu ñu neex julli kenn duñu jàpp fu ñu Sëriñ Usmaan Sëriñ Tuubaa bi mu egsee Ndakaaru tubaab bi jàpp ko indi ko ci kaso bi nga xam ne fi la gaynde gi nekk bi ñu ne Sëriñ Tuubaa kaay mu ñëwut boobu fekk na Sëriñ Tuubaa yóbbaale koor la indaale Ndakaaru dem bay toll ci ndeysaan ci war a dog yaakaar ndey dog kooram ñu woo Sëriñ Tuubaa dugal ko ci fi gaynde gi nekk ni ko ràpp tëj Xaadimu Rasuul nee na biñ ko tëjee fi gaynde gi ne Sëriñ Tuubaa nee na foofu rek waroo bu fekkoonte ne saa yi rek lañu may yóbboo foofu la ñuy yem dootuñu ma yóbbu fenn ndax dinañ xam ne lii kéemaanu yàlla tabaaraka wa taala
moo tax Cheikh Sidiya Baba ndeysaan mos nañ ko ni loo xam ci Serigne Touba ndax li ko def mooy booba wàllu yi yoo tëju di seet Serigne Touba lan Cheikh Sidiya di bind ci xalimaam ni innama sayku nihmatan anhamallahu biha ayatan min ayatillahi kooku day Serigne bi feeñ te muy der bu ñuul buñ ko def morom buñ ko def àndandoo ngir lan ayatan min ayatillahi kéemaan la gu bàyyi ko ci kéemaan yàlla yi Serigne Touba ne kon moom itam naa leen musal sama bopp tuuti baana li kulli man lahu wilaya taw nii li saalisil baraya aya Sëñ Tuubaa nee na baax na li kulli man lahu wilaya képp am wilaya Sëñ Tuubaa waxul sama masque de dani baax na li kulli man lahu wilaya képp koo xam ne wilaya nga daw sa deret ji Sëñ Tuubaa nee na kaw nii li xaalixil baraya aara xam nga ni man kéemaanu yàlla tabaraka wa taala man Sëñ Tuubaa ku am wilaya ku ne xam nga ni kéemaanu yàlla du ma doomu aadama gise li Sëñ Tuubaa li mu def doomu aadama mënu ko li mu wax nit xalaatu ko fa mu tàmbalee góor du fa dem fa mu yem góor du ko seeti Sëñ Tuubaa nee na biñ ko boole gaynde gi ne ko ràpp tëj gaynde gi mu ni groupe sukk jël ŋaam wi teg ko ci pooji Serigne Touba moom gaynde gi yàlla waxloo gaynde gi ci kàllaama arab gaynde gi ni yaa Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba ni ko na xam mu ni ko lépp lu yor ak ruute doomu aadama yor ñaari tànk yor ñaari loxo boppam féete ko kaw Cheikh Ibrahima Fall la ci njëkk a gëm dëllaat bi waaye lépp lu yor ak ruu tey yor ñeenti tànk man gaynde gi maa la ci gën a gëm nañ mu dimbali boo liggéey maa la njëkk a gëm dëllaat bi Sëriñ Tuubaa loolu kéemaan suñu borom la mu yëkkati yàlla ay loxo moom Cheikh Ahmadou Khadim ne tabaaraka wa taala maa ngi lay ñaan nga may ma roo gaynde gi ma def ko rooxu doomu aadama dimbali ko yàlla ni Sëriñ Tuubaa foofu waxuma la rooxu gaynde gi waaye jox naa roo ku ma bind tam na texe ëllëg mi ngi si tenq yow Xadim Rasuul Sëriñ Tuubaa ne ko nag si ndok si maamul wara asri la dallahi fi yaddi ruu yi bindee fi mi sama tënk man Xaadimu Rasuul daal di jël ruuxu gaynde gi def ko ruuxu doomu aadama ne naa ko rafaate la sama taaw Cheikh Modou Moustapha Mbacké mu ñambas ko Serigne Cheikh Mbacké gaynde Fatma yi wax gaynde Fatma te xamuñu gaynde Fatma lu ko andi Serigne Touba nee na bu ko génnee foofu fi gaynde gi ne tubaab yi yow ñëw ni bunt bi ka ci ubbi gaynde gi tëll génn fat bi fukki tubaab ak ñaar foofu tubaab bi nga xam ne moo jiite tubaab yi wax na ni Sëriñ Tuubaa bu fekkee yow la gaynde ko jubóol nga dimbali na ci ndax mi ngi ñuy gaañ waaw mi ngi ñuy gaañ Sëriñ Tuubaa boobu Sëriñ Tuubaa sa borom gis bu na xol yëpp jox ko njanaaw yeeg rab yeeg nit ñi Sëriñ Tuubaa nee na ndax Sëriñ Tuubaa waxul ruuxu doomu aadama na ni sima mul waraa al waraa la wax bindeef lu yàlla bind rek ruuxam mi ngi sama loxo man Sëriñ Tuubaa loolu buñ la ko waxee mu jaaxal la yow mi nga xam ne xañ na sa xam-xam eggul foofu wala nga gisee Sëriñ Tuubaa neneen waaye yàlla mayam daa bàyyi te sëñ Samba la ñoo jàll dinaa la xamal ni la am na yu ñuy faral di wax Serigne Touba yoo xam ni di ko weddi ñàkk xam rek la du sax ñàkk bëgg sëriñ bi Serigne Touba ku bëgg yàlla wala Rasul bëgg Serigne Touba wala boog ñàkk xam moo ciy nekk ñàkk xam gi li ko indi mooy ñàkk jàng ba ñàkk gëstu am na yoo xam nag xolu ko ñaan da ciy dem waaye yonent bi nee na ko iñaan du jiitu ñu ne ko tax mu ne ngëneelal yàlla moo koy jël jox ko ko soob te boo ko joxee yow mënatoo ci dara fa inna fadlallahi laysa muqtasar yuhdi man yasaahu min al-basar wa min hasuudu laa yasuudu ahada kayfa yasuuduhu fi l-akmaami yuhibu salba nixwati l-ixwaani sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi nee na ngëneelal yàllaa ko moom te laysa muqtasar doo ko tànnal kan la koy jox ku ko soob la koy jox bu ko joxee ba noppi mënatoo ci dara li lay dimbali rek mooy nga nangu ko te yonent bi nee na ab jaam ab julit daal li ko war mooy bu la yàlla nattoo nga muñ ko ba mu dogal mu neex la kon gëm Sëriñ Tuubaa bokk dogal yàlla yi nag Sëriñ Tuubaa mas na wax ne man du ma liggéeyam ndey indiwuma ci kaw suuf ñu ko nga mën a coobare yàlla laa coobare suñu borom laa man daan na wax ni daan nañ ko laaj ni ko lan moo tax foo toog Sëriñ Tuubaa foo toog mbooloo mi bari te woo kenn yàlla rek ngay woo na fi yaa ngi ci loxol tubaab bi ñu la téye Sëriñ Tuubaa bi ñu jógee ci géej gi juróom-ñetti at yi bu ñibbi si njëriñ tax mu fi ñu ngi ko def li ñuy wax résidence surveillée tubaab yaa ngi koy gàdde njëriñ Sëriñ Tuubaa ñaar fukki at fanweeri at ak dem mu ngi ci loxol tubaab bi ñu ngi koy investation waaye du génn du waxtaan loolu wax lu ñëw lay doon waaye teewul mbooloo mi dëkk dëlëf di ñëw ñu ne Sëriñ Tuubaa lii la ko waral muy damaa yor njariñ te ooma loro ko jëriñ loola foo dem ñu fekk la fa walaahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri saana fan bilaa dararin Sëriñ Tuubaa dañu walaahu yàlla yansuruni dimbali na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko loolu yàlla dimbalee mu ni wal xalqu mbooleem bindee fi tatbahuni ñëpp muy wuy si ñu ne ko ñan mu ni fil barri wal bahri géej ak jëri fil barri wal bahri ñu ne ko tax mu ni saana fan maa yor ay njëriñ ñu ko joxe bilaay dërëntu ma war ko yàlla bind ku jox ndongal fa ñu fekk la fa nit ñi nag loolu Sëriñ Tuubaa bi ñu ko jëlee nag foofu ci gaynde gi waaxoog moom di ko yóbbu ci menn mbedd moo xam ni aw nag a fa nekk nag woo xam ni nag woowu de sax fa nettali waaye nag wi dañoo foog ne nag la wu nag jur
nag woowu ñu bëriwoon Sëriñ Tuubaa ca Ndakaaru du nag wu nag jur nag la woo xam ni indo yi ñoo tiim seen i këram di ko wér di ci ay kurus di ko wér ba mu nekk nag woo taxaw ñu yónnee ko Ndakaaru ngeen boole ko Sëriñ Tuubaa nag woo du gis nit ku ñuul ñu yóbbu ko ci mbedd mi mbedd bu sew la dugal fa nag bi mu ko fir bu xonq nee na mbedd maa ngi fees dal nit ñaa ngi ko rang kenn ku nekk ngi xool Sëriñ Tuubaa mi ne lay faatoo Sëriñ Tuubaa nee na mun siraat ci biir mbedd mi jàkkaarloog nag wi ñaari tubaab ñëw taxaw seet nag wi kenn ku ne téye catu sër bi nga xam ne moom lañ muur nag wi bi ñu ko téye ba woo Sëriñ Tuubaa mu jàkkaarloog nag wi bi ñu ko nee muri sër bi nag wi jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa sëñ Moussa Ka nee na foofa nag wa wuute wala boroomi laaf amutu buum ñu nag gaawaay gi mu gaaw jéggi na dayoo waaye bi seen biti ñeente nag wu ñu bëri Sëriñ Tuubaa nee na yàlla gëdd Seydina Jibril ne ko bu Sëriñ Tuubaa faatoo sawtur far na àjjana yow Jibril sawara ngay dëkk te ba mu la bind tey tax lu naqari gëm la waaye moo am Jibril firi laafi or yi mu am te Jibril benn laaf la samp Màkka wëndeel benn bi muy adduna mu firi laafi or yi jël benn laaf mi ngàdd ko nag bi nag mi ñu groupe ci kanamu Cheikh Ahmadul Khadim ngoj gi dam mu ni tëll Ndakaaru gépp di ko dégg yax ba jëm kaw Sëriñ Tuubaa ne dees ci ndaay jaroom kabar sa def kabar julli ñaari rakka jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli ñaari rakka jox ko yàlla borom jàmm ñu njukkal ko tubaab bi soog a ñëw génn ko mbedd moom ko jaaxle ak tiitaange ndax lii yéem na leen Sëriñ Tuubaa nee na bi ko tubaab bi génnee ci mbedd bi da nga dem tëj ko kaso boo xam ni sëñ Ousmane kaso bi Sëriñ Tuubaa nee na tuuti gi mu tuuti rek dafa kaso bi Sëriñ Tuubaa xoolal Sëriñ Tuubaa ci zaahir ni mu tuutee kaso bu mu xajut ñu koy bés bu tëj bunt bi ci kawam te sëñ bi ne kaso automatique la dañ faa def ay fetal yoo xam ne sa tànk moo koy taal def fa ay xotti bitel ak rab dóor fa li ñuy wax sébritus nag mu xasaw ñu suufee ko courant ba mu tànk ba noppi mu lindam amutul la ñu woo Sëriñ Tuubaa bu ma ko fitti am ci déglu li ma la wax sëriñ bi nga xam ne kon ba Sëriñ Tuubaa di liggéey Rasulullah bi amul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma de nee na ba Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi di tàgg njol mag bu yëkkatiwaan ay loxoom di ñaan amul kenn ci ginnaaw ku fa nekk naan amiin wéetoon na lool ci géej gi waaye bu mu ñibbi seetee ñëpp a jariñ ne woon na yàlla jox ma liggéey ko su ma amee njariñ bokk nit wallahi mu ko amee Mbacké taxu ko beru xéwal yaa ngi baawal ngir Xaadimu Rasuul ne woon na Cheikh Rafal bàyyil mu liggéey su ma ñëwee ngeen añ waaye Sëriñ Tuubaa foofu ñu ko tëj nee na ràbb gi ko njëkk a jam ba mu demee ci tànk bi way juróom mu teddoo di Soxna Jaara Buso yërëm ko keroog la fëgg bunt bi ràbb gi dagaj Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara ni tëll ci bunt bi ñu ko Sayxul Xadiim Sëriñ Tuubaa ni ko naxam mu ne ko may sa wayjur mu ne ko xàmmee naa la mu ne ko keroog ba ngay diyaale yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maa leen ñetteel man Soxna Jaara Mariama Buso bu yokkat mukk bu fu ma jëm mukk bul ne kañ laa ñëbb si mukk Sëriñ Tuubaa ne ko soxna si bu yelloo rek moo la indi mën ngaa dellu aljana ja nga bàyyi ko woon moo tax Sëriñ Tuubaa nee na Soxna Jaara mat na ndey ku ne waaw Sëriñ Tuubaa ko wax de ñu jëlul Sëriñ Tuubaa nag ci kaso buñ ko ubbee am na fa ñaari guddi moo tax bind na ko nee na su ma xalamee sama ñaari guddi Ndakaaru damay bëgg dellu si waat adduna jàkkaarloog tubaab bi yor ay ngànnaay xeex ak ñoom nee na waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sama njaay ci lislaam bi moo ŋàññi loolu ci man jële ko ci man isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota tarat ila jihadi bi larmaayi nafsi walakin zabbanil mahi Sëriñ Tuubaa nee na su ma ko fàttali ko dooy bëgg a ñëwaat adduna xeex ak tubaab yi waaye nafsi walakin zabbanil mahi farkatu bàkkaar bi yonent yàlla Muhammad nee na moo ŋàññi loolu ci man ni ma Xaadimu Rasuul bul wax ak xaj wax ak xaj mbu mu potti ko nga ci kon bul wax ak moom nee na ma ne ko nu may def mu ni ma waxal ak borom xaj bi soo waxee ak borom xaj bi bu yëkkatee loo xam xaj bi tëdd nga jaar ci kawam jàll su mu buddu xotti ko nga manoore nafsi walakin zabbanil mahi Sëriñ Tuubaa nee na moo ko yàlla tabaaraka wa taala mu ni ma say mbaam lañu jàpp ñu lay sànq yaa leen war di tukki Sëriñ Tuubaa nee na ñu jëlee ko ci kaso bi yóbbu ko waaxu Musaa Siri ngir sànq Xaadimu Rasuul booba jamono ñëpp nee na ñu Sëriñ Tuubaa du ñëwaat xoolal ñi mu bàyyi woon moo ne boobu Sëriñ Usmaan Sëriñ Tuubaa ngi fi bàyyi ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu jàng alxuraan jàng naxwu waaye kenn ku nekk ba bëgg ñaan dugg na ñenn ñi ñu ngi dajaloo di def àjjuma ju ne ñu daje ci benn barab wàcce juróom-ñaar fukki kaamil alxuraan génn ci benn kaamil xat ma ko ñaan ci barkeb alxuraan Sëriñ Tuubaa yàlla na faatu ci géej gi Sëriñ Tuubaa nee na bi mu demee waaxu Musaa Siri taxaw ci buntu waaf bi tabla presse gi ralentir tubaab yaa ngi taxaw di ko xaar njabootam gaa ngi ci ginnaawam am yërmande Sëriñ Tuubaa yaakaar ne bu dugg ci ndox mi rek du dellu si Sëriñ Tuubaa ñeewante leen daal di ne gees maam Ceerno Ibrahim ndaamal daal rakkam la mu ne ko Ceerno mu ne Mbàkke mu ne ko dénk naa la njaboot gi bu jigéen fay bu taalibe dem
bu benn taalibe xàcc teel ma njaboot gi teel ma taalibe yi sàmmal ma leen gannaaw a ngoog maa ngi dem te ñëw daan ne ko da koo tudd nag waaye man uma gannaaw man Xaadim xam naa sama kam xam sama gannaaw yàlla war a aw amaam daal ni ko daal di Cheikh Ibrahima Fall mu ne Mbàkke mu ne ko sa xepp li fu mu jib gëm mu bàyyi ko fa ñëw Tuubaa na yoon wi yaata leer Cheikh Anta mu ne Mbàkke mu ne ko yaa yor dërëm ak ngërëm na yoon wi waaj bu mu sefoone del solo ko summi ko moom Sëriñ Tuubaa daal di Cheikh Amadou Ndumbe Mbàkke mu ne ko teel ma suuna dugub bi suuna bu mu dem fenn moo tax li may wax tey boo demee déndey xam ci dara dugub bi suuna lu nawet manqué boo demee déndey sàq yaa nga fex dal ak dugub kon lu Sëriñ Tuubaa dénkoon suuna Sëriñ Tuubaa lu mu laal barke na lu ko laal barke moo tax sax bu ñuy wax mbiri defar ak nangam Sëriñ Usmaan li Sëriñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi ngeen baa ma dog ma leen ci wax ji waaye li Sëriñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi mooy defar ndax defar yombul jëmm doo xool xam ni kii dara newul ci moom Sëriñ Tuubaa téye ko ñaari fan du ko jox wér naa ko wérdal lii du ko jox téye du ko saafara dala woo nga ñëw mu tëfli la ne demal nga génn téeméer junni gëm la luñ jur tuddee ko lu ñu am jox la te ànd ak yow jëm àjjana ëllëg defar googu la Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa nee na garab dong suma tegee sama loxo semiñ dootu ko laal dañ koy wër di ko siyaar kuy defar garab du bàyyi doomu aadama Sëriñ Tuubaa mën naa defar ku ne bi mu dugg ci waaf bi ba dénkaani ba nag maam Thierno da ko ni Mbàkke bàyyee ñu aw bayit wu ñu mën a jàpp nga suñu xel dal Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi dem lambar naag maa yemb maa ngi dellu si waat léegi su ma ñëwee ku ma yaakaar dama jëm jal bu jóof yi ilaa xaw mi saxaaratanaa wala tag fi naa jom ma jamul xal xi nii daana sama dellu ci ilaa xaw mi sama mbooloo mi day mënt saxaaratanaa mooy si texe seen texe adduna ak laaxira wallahi bu ma ñibbisee lu ma yaakaar dem àjjana boobu baat la ñëpp di bañ a dégg Sëriñ Usmaan te moo am ku ma yaakaar dem àjjana nee nañu loolu jaaduwul di yaa ngi ko la teg ci bu dee nit bu la ko waxee day jaaduwul waaye Sëriñ Tuubaa du nit bu dee nit yow bu dee Sëriñ Tuubaa nit la fooy takk Sëriñ Tuubaa fan koo xam ni jël nañ ko tàbbal ko ci biir géej fi ma bëgg a jëm koo xam ne tël nañ ko yor paaka ni dañ koy lor tàggale boppam ak baatam sottiwul koo xam ne dugal nañ ko ci fuur bu ñuy xamb juróom-ñaari weer ba fuur bi tàng ñu teg ci juróom-ñaari ajjuma dugal ko ci sottiwul lenn lu nekk ba ñu ko waxtu maya dina ci ñëw kon kooku weesu na doomu aadama yi kese Sëriñ Tuubaa nga bëgg ni ku ko yaakaar ëllëg nangam mooy rammu day baatub rammu xam na ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ramm bu ëllëgee te ramm su fekkoon amul baat bi du ñëw ci alquran jàngal ayatul kursiyu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samawati wa maa fi al-ardi man salli yasfahu indahu illa bi isnihi lu ko waral kon rammu am na yàlla ni kenn ramm lu sama coobare ku ma ko may rek moo koy ram kan la yàlla may ramm nag loo ci xam Sëriñ Tuubaa ne yàlla may na ko Rasulullaay may na ma ko te may doon Rasulullaay maa tudd Xaadimu Rasuul loo ci man garaatub Xaadimu Rasuul bi ko Sëriñ Tuubaa bëggee am te li ma lay wax Sidna Usmaan xam nga yow sa turandoo Sidna Usmaan bun Affaan jamono ya nga xam ne yéefar yaa ngi koy lor dañoo dagg loxol ndeyjooram dagg loxo càmmoñ bi dagg bii tànk soog koo tër di ko rendi te daf leen a wax ni bala ngeen maa ren taxaw moo leen ñu taxaw mu ne ko looy wax mu ne sama deret boo laalee suuf na ngeen xam ne maa leen tooñ bu sama deret jëmee kaw yéen a ma tooñ ñu ren Sidna Usmaan dem di jëm kaw def benn saawu yu tudd yàlla naan laa ilaha illa allah muhammad rasulillah ay waay ren Sidna Usmaan ci kaw tooñ ko waay deret ji di ko wax ba jeex tàkk Usmaan bun Affaan radiyallahu taala anhu te bi mu demee ba jeex ñu xam ne tooñ nañ ko amatuñu pexe xoolal Sëriñ Tuubaa moom bi ñu toogee ba ni ko sëñ bi day gan am na ci kër gi gan gu kéemaane Sëriñ Tuubaa ne gan gi tax mu kéemaane ñu ni ko dafa ñëw ci kër gi Mbàkke te indaalewul ay cër Sëriñ Tuubaa ne Ousmane a yàkkamte rek muy Cheikh Ousmane Mbàkke mu jur Cheikh Modou Kara Noreyni Sëriñ Tuubaa ne Ousmane a yàkkamte rek daal di ñëw moom Sëriñ Tuubaa ne saraax ci biir néeg bi ni ko ràpp tëj ab diir mu génn ñu ñëw leen xool leer bi ñu seet ko mu génn ay cër ñu ne ko da nga koo delloo indi keneen am da nga koo saxali cër mu ne Ousmane a yàkkamte rek xam moom Sëriñ Tuubaa te nee na waxaala nabihu Ousmane yasfahu fii 70,000 wa kullun aqahu naaru Sëriñ Tuubaa nee na Sidna Usmaan bun Affaan bu ëllëgee dana ràmm seetal li may bëgg a wax Sëriñ Tuubaa du moroom Ousmane sëñ bi nañ waxante dëgg waxtaan bu jotee bu ñuy wax dëgg nañ ko waxante te Sëriñ Tuubaa dañuy Sidna Usmaan dana ràmm ëllëg 70,000 juróom-ñaar fukki junni doomu aadama yoo xam ne sawara yay na leen Sidna Usmaan dee leen ràmm jël leen yóbbu leen aljanna ngir daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qaala nabiyu Usmaan yasfahu fi 70,000 wa kullun aqahu naaru ñoo xam ne sawara yay na leen Usmaan di leen yóbbu aljanna yow Sëriñ Tuubaa ne la man dinaa ram nga weddi ko te ñu ne Usmaan di def loolu ci kersaam gu bari ci tabeem gu yaatu moom Sidna Usmaan bun Affaan Sëriñ Tuubaa yàlla mayaat ko Usmaan muy Cheikh Ousmane Noreyni jëf Cheikh Modou Kara Noreyni ndax xam ni Sëriñ Tuubaa waa këram
ak waa kër yonente bi dooy mën a xam ne bu ëllëgee nee na sëñ Tuubaa nee na sama sët ak sëtub Cheikh Ibrahima Fall ak sëtub yonente yàlla Muhammad ëllëg kenn du leen xam ne aljanna sëñ Tuubaa ko waxal boppam. léegi kon da ngay seet foofu lay tënk sax saa bay ne moom naa ci sori waaye ci biir bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi waxanteeg loolu waa këram waaxu dëgmal bato bi Cheikh Ibrahima Fall ni ko mbalay sa du ma la seetaan ngay dugg ci géej gi bàyyi ma ci biti lu ko mooy daan booy dugg ci géej gi rek may naan géej gi baat boobu soo ko waxee ko amul iman amul tawhid da koy weddi ni tax ni doomu aadama du ma naan géej waaye kon dillu soo sa xel yow ci Cheikh Ibrahima Fall may bëgg waxtaan ak yow Sëriñ Tuubaa ni ko bàyyil ma liggéey su ma ñëwee ngeen añ dëgmal bato bi moom Sëriñ Tuubaa teg tànkam ci buntu bato bi moom Xaadimu Rasuul ne saraax ci biir ni bismillahi barkeb yonent yàlla Muhammad te am na ku ma dégg mu ni barkeb diw araam na am na ko wax ne barkeb diw araam na boo ko waxul ci boo niwul barke yàlla barke diw araam na te ñu ni barke diw araam na jërëjëfi diw araam na te yàlla ni ku santul doomu aadama dooma sant man yàlla tabaaraka wa taala foog nga sant nit soog maa sant man yàlla ndax lu may joxe ci nit laa koy jaarale waay sëñ bi nag boo goree boo toogee ñetti fan amoo loo lekk amoo dépense xiif di la bëgg a rey su ma ñëwee waaxu ba sa kër yëkkat dépense fukki fan juróom teg ko ci say loxo boo des gor ni ma sëñ làmp jërëjëf waaye boo ma gërëmul gore woon ak sëñ bi danga may gërëm sant ma yàlla la ko jox waaye coobare mu jaare ko sama tënk man ma jox la ko kon gërëm ma yàlla nangu nii la demee su ko defee sëñ Tuubaa bi muy dugg ci géej gi ni barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daal di toog ci bato bi tubaab bi ñëw tóor daaji damm xalima yi ba ma sëriñ Tuubaa ci beneen roq bu gën a naqari sëriñ Tuubaa nee na wéet naa fi wéetaay bëgg a tagg njol màkk ndax sama xol bi mi nga jaxasoog sama yàpp yaram bi ak sama daraja naa ma taggal Rasulillah nee na foofu njol màkk ñeewante ma daal di ni ma yónnil Madinatu Munawwara ma jox la daa ak xalima du fa jeex te am nga ndaw Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine maam Cheikh gëdd géej gi dem Madinatu Munawwara indi daa jox sëriñ Tuubaa ak xalima sëriñ Bamba nee na gëdd rek xalima rek daw ci xal bii la hoo xal bii la hoo fi hitaa bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru nee na ba muy tagg njol màkk ci raaya di ko dawal ci raaya ba mu naan habli fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw yoree kon bi ruuxi sa waaru sëñ Tuubaa nee na rasulullahi ni ma tegg loo ko ni ma tey loo ma wax ma defal la ko loo ñaan rek ma may la ko ndax fii kenn musu feeru joom fàttali ko man njol màkk sëriñ Tuubaa ne ko man fayal taalibe yi man bu ëllëgee noo ma def baax na dama lay liggéey li maa ngi dem eggaguma bay ñibbisi te lu yàlla bind yaa tax te yaay sama wasila ci yow laa jébbalu baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatuhu wa rasulu yow nga ni doo am wasila te alquran ñëw ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila alquran la wax yàlla suñu borom nee na yow yaa ayyuha alladina amanu yow mi gëm te gëm daa yaatu fu nga gëm sa wara gëm àjjana gëm bis penc gëm yàlla gëm rasulillah yi gëm alquran gëm téere yi mu wàccee gëm wàllu yi gëm arifina billahi gëm dogal suñu borom nga soog a nekk ci yaa ayyuha alladina amanu yow mi gëm da ngay gëm du baat benn baat laay dafa yaatu mu ni nag yow mi gëm na nga ragal yàlla sa kem kàttan waaye na nga am wasila sëriñ Tuubaa man soo wasila mooy njol màkka dugg ci géej gi di ko tagg rasulullahi ni ko loo ma ñaan ma may la ko mu ne ko fayal taalibe yi man noo ma def baax na yaay sama wasila bato bi daw ab biir diggante Ndakaaru ak Guinée Conakry tisbaar jot sëñ Ousmane tisbaar jooju ba mu jotee ku dul sëriñ Tuubaa soo fa nekkoon faat waxtu kon tey kay bu ñuy wax mën a julli nañ ci boole xaadimul Mustafa radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa nee na foofu bi waxtu jotee nee na Jibril ñëw ni ko yàlla nee na waxtu jot na sëriñ Tuubaa jàpp njàpp mu sell te moo waxal boppam sëriñ Tuubaa ni njàpp mi may jàpp ngir julli day damay ormal l'islam waaye ba ma gënee àdduna tey sama njàpp tojul man xaadimu rasul sama njàpp mësta toj man sëriñ Tuubaa ormal l'islam rek tax may jàpp bëgg ku nekk bala ngaa julli jàpp waaye sama njàpp mësta toj ba ma feeñ soxna Jaaru bu sax tey sëriñ Tuubaa nee na mu jàpp njàpp mu sell nee na tubaab bu jigéen bi ñëw ba dend ak moom teg ko baaraam bi te sëriñ Tuubaa nee na mu sib moom mu jàpp daal di gees jàppaat foofu nee na yàlla nga koy nattu moom sëriñ Tuubaa naan ko tubaab bu la teg loxo boo ko joxal bee sa baaraam mu tàkk nga bàyyi nga dellu fi nga bàyyi ko woon sëriñ Tuubaa ne ko su ma ko defee day nurub xeex te xeexuma dama bëgg a dem ba ñëw du ma gaañ kenn te kenn du ma gaañ su ma ñëwee rek am ndam diggante boobu sëriñ Tuubaa nee na Jibril ñëw ni ko yàlla nee na waxtu wi jot na te waxu ko nag li doy waar mooy néew ko nga faat waxtu wi bu ëllëgee nga fay ko néew ko it jullil ci gaal gi néew ko it jullil ci géej gi da ko ne rek yàlla nee na waxtu wi jot na sëriñ Tuubaa nee na mu jóg daal di jël kaamilub alquran daal di koy teg ci digg ginnaaw gi ak fulku mosoon bi làqar ci kaala daal di koy boot bi ñu ko boolee takk ba mu dëgër nee na mu jël geneen kaala takk ci mbaggum càmmoñ mi mu jëm ci ndigg li mel ni ak nu xoro
Sëriñ Tuubaa ànd ak wakiirlu ci yàlla tabaraka wa taala daal di jóg moom Sëriñ Tuubaa jël ñaari loxoom yu tedd ya teg ko ci kaw palanteerub gaal gi daal di yuqamti ko moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu toog ci kaw palanteerub gaal gi jàkkaarloog ndox mi di xool géej gi gaal gi daw géej gi duusu muy xool ndox mi moom Sëriñ Tuubaa foofu nee na Sëriñ Tuubaa nee na malaayka yi tiim nañ ko sidna Jibril naa ko soo weddee fii yàlla lislaam fay ci li jant bi tiim xam nga ne xanaa xam nga ne kon tey bu ñu jullee ba sëlmal nañu gërëm Sëriñ Tuubaa Jibril ne ko soo weddee yàlla fii lislaam fay Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ges gi sidna Jibril mu tiim naag laa fii malaayka yi ànd ak Rasulullah ca Badar waa ahlu Badar ñëpp a ngi ànd ak man kenn desut ji suñ bi kenn desul waaye ñëpp ak may xool ba xam nu may def ak géej gi Sëriñ Tuubaa nee na bëggoon luñ ma nettal ëllëg ak bëgg jaloor rek taxul ma bëgg a julli ci ndox mi damaa xam ne yàlla bind géej gi moo bind jëri ji yàlla bind tubaab bi yii ñu sant leen jàmm yàlla ñu gantu moo bind bato bi moo bind man Sëriñ Tuubaa te man bu ma sooxalee te muy coobareem ngir yonente bi nangu naa ko lu may teg ngir Rasulullah rek nangu naa ko Sëriñ Tuubaa nee na foofee am na ko ko ni Xadimu Rasul tee ngaa weddi li nga waxoon décret bi tax ñu lay sànk ñu dindi ko nga delluwaat Sénégal toog ci réew mi ndax ñii dañ lay yóbbu Gabon te Gabon baaxul Mbàkke boo fa demee da nga faatu Sëriñ Tuubaa ni ko feeñal nga sa yërmande ci man waaye ki may waxal waxuma loolu man ni ma gëmee yàlla gëmee ko yonent yi mu wàcce gëmee ko téere yi mu wàcce gëmee ni alquraanu karim gëmee ko rasulullahi gëmee ni bis penc gëmee ni àjjana gëmee ni sawara noonu la gëmee dogalub sama borom lu yàlla dogal ci man te muy coobaram rek man booba neex na ma fu ñu may yóbbu te rasulullahi tax foofu du sore ci man Sëriñ Tuubaa nee na fu mu may yóbbu te njol maa ka tax foofu soreetul ci man allama ni rahmaanu fii safina waaye bi anu ni xaddimu sil madina allama ni xamal na ma rahmaanu yàlla fii safina ci gal gi may dugg man Sëriñ Tuubaa ni bi anu ni xaddimu sil madina maa ngi dem di liggéey ba Madina Munawwara fu ñu may yóbbu nga njol maa ka nangu na kooku daal di koy won ginnaaw Sëriñ Tuubaa nee na mu ni sidna Jibril fan la yàlla tagg ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ci alquranu karim ci jikkoom ju sell ja wa innaka la hada xuluqin asimin moom la Sëriñ Tuubaa tënkee muxaddimatul amdaax te ci biir muxaddimaat Sëriñ Tuubaa wax na ci lu doy waar rasulullah Sëriñ Tuubaa nee na mu ni sidna Jibril jox ma waaw gi mu jox ko waaw gi mu ni wasixtu bi mu nee wasixtu mel ni daa woote Abdul Qadir Jilaani bàyyi koo Baxdaad ñëw ci géej gi daal ni ko Sayxul Xadim da ngaa woote te maa fi jiitu ñëw naa damaa bëgg ma wàccal la nga julli ci géej gi ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa ni ko ca laabir ga ak ca sell ga ni ko sultaanul awliya bu ëllëgee su ma yàlla di fay liggéey bi ma koy liggéeyal dana ma jox doom joo xam ne moo ko yow yéene tolloo maqama fa yàlla dinaa la may turoo muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu ilimaani adduna ak ajjana Sëriñ Abdul Xaadir ilimaani Màkka mas na koo gane si ni ko dégg naa koo jiite julli mu dem aljanna Sëriñ Abdul Xaadir ni ko boole ci néew bu ma jullee nga dem aljanna Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ñaaralee kàddoom ci géej gi daal di wasixtu Cheikh Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu anhu daal ni cëpp ci géej gi ni ko dama bëgg nga jàpp ci sama magam ndeyjoor ma wàccale nga julli ci géej gi Sëriñ Tuubaa da ko ni Cheikh Tijaan Sarif radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa ni ko mbir mi du sa mbir sama mbir la li tax sama mbir la mooy dafa am benn bàkk boo xam ne bu ëllëgee maa koy bàkkoo ci kanamu yàlla ku dul man mënoo koo bàkkoo mu ni ko lan mu ni ko man rek ma yëkkati sama loxo ni yaddi li mu wax niin karimin naasihin sama din laali darahima taxti min su laytini te loolu yàlla soxla kon man ngaa dellu faas bi nga bàyyi koo woon Cheikh Ahmad Tijaan bàyyi dellu faas Sëriñ Tuubaa ñetteel kàddoom ñetti baat la wax mu ni ma sixtu yàlla ni ko yow la ñuy déglu ne mu ni bi rabbil harsi bu ñu nee bi rabbil arsi yàlla ni ko soo sukkandikoon ci keneen naa leen boole suuxal mu ne sil juudi wala fi mahal Mustafa yonte yàlla Muhammad bàyyi ko Madinatu Munawwara ni cëpp ci géej gi moom rasulillahi ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne cëpp ci géej gi moom yonente bi daal di Sëriñ Tuubaa maa lay lala sab der nga julli Sëriñ Tuubaa nee na foofu bi mu la lay der bi dafa taxaw ci kaw der bi daal di ne yàlla nag bala maa julli nga woon ma Kaaba ak Tuubaa jumaay njëreem ak ajjanay murit yi ma soog a julli man Xaadimul Mustafa Sëriñ Tuubaa nee na yàlla daal di ko ni xoolal penk mu xool penk bi mu muri ko kiraay yi nee na mu jàkkaarloog juróomi soroor yi ñeenti saaba yeeg rasulullah muy wurusu marjaan ak wurusu yaaquut ñu liggéeyee ko jumaa yi Tuubaa mu ñu ko lii yaa ko moom neexal naa ko ci liggéey bi won ko it jumaa yi njaareem maam Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak Lagan di defar plan bi bàyyi Baara Dieng ak Mbàkke Dieng
muy defar plan jumaa ji Sëriñ Tuubaa nee na ma jàkkaarloog àjjanay murit yi ma ne ndokk jàkkaarloo nag sama tono man ci liggéey mi liggéeyal njool Màkka inni bi mat yi xayantu repi xat an wanu ci mahal binaa yi Sëriñ Tuubaa bind ko ba noppi nag Sidna Jibril ni ko ba ma géej gaa ngi duusu Sëriñ Tuubaa jàkkaarloog ndox mi naa ko yaa bahru waxit laa tusallit fa rabbana fa akrim bihi rabba ki gi tekk di déglu borom Tuubaa Sëriñ Tuubaa moom lépp Jibril ne ko mu indi la suufu Makkatal Mukarrama nga julli ci Sëriñ Tuubaa ne ko Makka bul indi suuf sa ndax ormal na Abdullahi waajur yonent Yàlla Muhammad fa la ganee àdduna bàyyi ko mu ne ko mu indi suuf si Madinatul Munawwara nga julli ci nee na Sëriñ Tuubaa ne ko doon Abdoulaye Diak am dafa la tëdd Rasuulullaahi bàyyi ko ormal naa ko mooy sama sang mu ne ko suuf su muy indi nag Sëriñ Tuubaa ne ko indil ma Tuubaa ak Daaru Salaam ma defar ko amin bi dahri fata Tuubaa li maskan yi Daaru Salaam ni ka habil Makka wal Madina Sëriñ Tuubaa nee na ñu indil ko suufu Tuubaa ak Daaru Salaam mu taxaw ci sànni kabar bi mu kabaree nee na malayka yëpp kontaan ngi Sëriñ Tuubaa yi kabar nee na malayka yi nga xam ne ñoo na Rasulullaah ca Badar ñu ngi ci ginnaawam bi Sëriñ Tuubaa ne Allahu akbar suba suñ ne ñu ngi Allahu akbar bu Sëriñ Tuubaa ne sallallahu liman hamidoo malayka yi ne rabbana wa lakal hamdu topp ci ginnaaw Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa bu sëggee jëbi taq soof mu julli tisbaar ba sëlmal bato bi daw der bi daw Sëriñ Tuubaa toog di wérd ba takkusaan jot mu julli takkusaan ci géej gi bato bi daw der bi daw ba timis Sëriñ Tuubaa julli timis ànd ak bato bi ak der bi ba gee Sëriñ Tuubaa julli gee def ay naafilaam ba noppi soog a ñëwaat ci kaw bato bi li njëkk a jaaxal tubaab bi mooy palanteeru gaal gi boo taxawee ci kaw géej gi yëkkat sa loxo doo ko jot te fa la Sëriñ Tuubaa wàcc ba julli fa la yéegaat te ñëw léegi nag fan la jaar ba duggaat nag ci bato bi jaaxal tubaab bi ñu ne ko nag Ahmadul Xadim da koo njëkk ni ko maara bu na tudd Sëriñ Tuubaa ne ko desoon wooyu Ahmadu ñu ne ko Ahmadu foo jaar ba yéegaat ci bato bi di ko laaj Sëriñ Tuubaa daal ni ko Ahmadu ñett ngi nii am nga ko trop te dinañ la ko wax tubaab nag dañoo am fu ñu am vraiment bon waaye am na fu ñu am ngor tubaab daal di bind ñett yi la mooy lan dañ ko ni ku am ngor nga da nga am ngor ku am wilaaya nga ku am fit nga Sëriñ Tuubaa ne tax ñu ne ko li tax nga amu fit mooy géej gi ñun xamuñu fu mu tàmbalee xamuñu fu mu yem li tax nga nangu cee wàcc di def sa julli googu da nga amu fit waaye li tax nga am wilaaya mooy lu tax boo siggee sa jëb bi day takk soof kooku wilaaya la waaye ku gore nga li tax nga gore mooy boo fa teggoon ak sab der teggee fa ñibbi ak sab der kenn du la dabiwaat dañ lay bàyyi nga dem ku gore nga moo tax nga ñëwaat ci bato bi Sëriñ Tuubaa ne ko boo ko waxee tey jii boo ko waxee ñàkk jom moo tax nga wax ko ak xamutoo looy wax waaye la ñu waxantewoon maag yow ca Ndar du lii da nga noonu da nga ma sànq dama noonu doo ko man maag yow nan dem dellu seeguñu Sëriñ Tuubaa ko ñëwee fi mu jëm la Xaadimu Rasuul nee na mu ne ci bato bi xalima gaa ngi daw tagg Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam bato bii daw ba ñu yegg fa ñuy wax wiir ci biir géej gi la Sëriñ Tuubaa nee na ñu wàcc Xaadimu Rasuul ci aw doj woo xam ni rëy ga ëpp jéggi na dayoo bañ fa wàccee Sëriñ Tuubaa géej gay duusu Sëriñ Tuubaa nee na ma ni géej gi dal ndax damay liggéeyal yàlla ak Rasuulullaahi foofee nag fa la Sëriñ Tuubaa di waxante ak ndox mi naan ko bu ëllëgee nang ma seede ci kanamu yàlla géej gi ni ko nangu naa bu yàlla jëlee siraat teg ko ci kaw jahanama man géejug maa yomba maa lay seere ci kanamu yàlla ak Rasuulullaahi ni mosoo jaamu ku dut yàlla géej gi di wax ak Sëriñ Tuubaa li yasab di kaw ni yaxfiru sanba bi kaw ni xadimal Mustafa bëru maa yomba bu ëllëgee nag ma seere ci kanamu yàlla lan nga may seere bi kaw ni xadimal Mustafa ma doon tàggat Rasuulullaahi bëru maa yomba yow géeju maa yomba Sëriñ Tuubaa nee na yemul foofu ci seere yi biñ ko tegee ci kaw doj wi nee na mi ngi naan li may wax ni boo demee ci asiru di nga ko ca fekk Sëriñ Tuubaa ngi wax naan boo demee ci asiru di nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ni suhuuri wa ayaami xadan li sawaahidun bi kaw ni Abdallahi wa huwa sahiru Sëriñ Tuubaa nee na suhuuri weer yi may dund wa ayaami ak bis yi may dund xadan li sawaahidun si yéen samay seere boo léegi ñu ko lu lay seere mu ne bi kaw ni Abdallahi maa doon jaamu yàlla bi nga xam ne mosuma jaamu kenn ku dul yàlla mosuma bokkaale yàlla dara ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa moo tax jaamu yàlla laa waaye jaam laa bu ñu goreel ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sayxul Xadim nee na yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la Sëriñ Tuubaa dani li may wax ni mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah Sëriñ Tuubaa nee na xadim sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi xadim sarafat haaji sama aju yëpp soppi ko na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko fan nga jëm mu ne illa fatixi ratqi maa ngi jëm ci ki binoon asamaan yi mu taqale leen fatixi ratqi wa inni lahu abdun man de jaamu yàlla waaye nag wali jaada bil itqi yàlla nee na tabe na ci man ci goreel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul
Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi nee na juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog sëriñ Tuubaa foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaami sëriñ Tuubaa daal di jooy ci géej gi sëriñ Tuubaa ni ko gees ni ko Samba looy jooy mu ne ko Mbàkke li ma la kalaame tubaab benn indi la fii lay jooy wallay sa dama bëgg nga jéggal ma ko sëriñ Tuubaa ne ko Samba Lawbe mu ne Mbàkke mu ne ko kalaame woo ma on fi dañuy wax ndogal boo dem fekk fa tànk borom waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaame joti woo fa Samba man aras la ñu ma kalaamee yàlla wax ak man ci arasu kursi yu moo war a ñëw fii ci géej gi waaye du yow dafa jaar ci waaye du yow Samba tuut nga ci kalaame ma maam Samba Lawbe jooy ni ko Mbàkke lu wóor na ma nii fii ma ne laay faatu waaye dama bëgg ngir yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna Mbàkke xam naa ne mën nga ko ne ma dimbali Sëriñ Tuubaa ne ko Samba fa nga bàyyi ko yàlla nga fa yàllaa fa ne fii nga ñëw yàllaa fi ne Samba mu ne am na ko maa jubóog yàlla adduna maa jubóog yàlla alaxira daan ni ko yàlla Samba rooguy dem tàggu ma rooguy ñëw ma yëg ko te sa rooguy tàggoog ma Samba Lawbe foofu maam Samba Lawbe jooy daan ni ko li tax ma dinaa faatu mooy rab bi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon gënuma leen ñoom te rab bi bu ñëwee dinaa dee fi ko Samba yi waxee dégg ni bëx rab bi génn ñu koy wax xëq dëgg Sëriñ Tuubaa ne rab boobu bu ŋaaŋee su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko mu doo ko jot te lépp ay bëñ la ñu koy wax xëq dëgg rab bu ay la woon na ci ndox mi ba mu ne ñokket na tàllal gémmiñ gi Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na yàlla dafa na ko ci kon fa yàkkoon xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar dani yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal sama yëngute ak sama dal te yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkoon kooku nag kenn mënu ko nangu waaye mooy li am baarakali fil xarakaati wa sukkoon rabbi la si xat-xaadali kun fa yàkkoon baarakali barkeelal na ma fil xarakaati wa sukkoon sama yëngute ak sama dalte fil xarakaati wa sukkoon waaye nag nee na yàlla jox na ma kun fa yàkkoon man Sëriñ Tuubaa mu jël xalima gi dugal ci daaje fettax ko ci géej gi maam Samba Lawbe nee na mu dégg kanu bu tàkk aras xaacu géej gi ferte dereti kese mu ne ko Samba li daan lor nañ ko lor nañ li daan lori Samba Lawbe Samba dara dañu lor yàlla nangoo ko diggante boobu maam Samba Lawbe ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal mu ne ko lan maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne ko loola jaaxal wax ma ko kuy faj aju ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yéer yi maam Samba Lawbe ci géej gi kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënut dimbali kenn dégg nañ déglu fii tuuti maam Samba Lawbe ni Sëriñ Tuubaa man damaa xiif nit rek laa man damay lekk di naan yow doo nit man damay fi lay xam naan fi lay faatu ndax géej gi lekk lu ñuy lekk ni wu fi Sëriñ Tuubaa ba mu ko lu ñuy lekk nekk fi mel ni ko xaw a am àll daan ni ko Samba mu ne Mbàkke mu ne ko ne la bëri dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi loo yem nga jëfandiku ci maam Samba Lawbe ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi suuxul takkul tooyut ba mu doxee juróom-ñaari jéego nee na yem ci ñetti ndab ci kaw ndox mi li may wax nii lu leer la sëñ bi ñetti ndab ci kaw ndox mi maam Samba Lawbe ni groupe sukk ubbi leen gis ndox mi di am raxasu mu raxasu ba seet la ubbi ndab lu mag li fekk ci cere yàpp mu lekk bu suur ubbaat ndab li bu jekk raxasu ba seet la jël leneen ndab li naan muy ndoxum naan mu sedd guy maam Samba naan ci ay teggin ba mandi daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog mu ne groupe sukk rangoo ña fas tuuti sikkim ba mu ne ko giñ ñaa ci yàlla ak njol makka ne yaa mën ci àddina Sëriñ Tuubaa ne ko ba sàqit maa ko man Samba xaaral ba ñu dem boo léegi nga xam ne maa mën fii maa mën fa nu jëm maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis mu ne ko gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp jëfandikoo naa ba suur waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal mu ne ko lan mu ne ko damaa gis benn lu mel ni sànqaleñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi waaye sànqaleñ bi nag bopp bi dafa ñuul te rëy ndigg li dafa tuuti Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall la nga lekk moo ko indi ci géej gi jëlee ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso indi ko ci géej gi la jëfandikoo ko moo tax dina Sëriñ Tuubaa nee na suxóor yi weer yi may dund wa ayaam yi ak bis yi may dund xadan li sa waahidun si yéene sama seere bu ëllëgee ñu ko lu lay seere mu ne bi kaw ni Abdullahi maa doon jaamu yàlla bi nga xam ne musuma jaamu kenn ku dul yàlla musuma bokkaale yàlla dara ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa moo tax jaamu yàlla laa waaye jaam laa bu ñu goral ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sayxul Xadiim nee na yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdaa Sëriñ Tuubaa nee na
xadim sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi xadim sarafat haaji sama ajo yëpp soppi ko ne man xadim rasul ñu ne ko fan nga jëm mu ne illa fatixi ratqi maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan yi mu taqale leen fatixi ratqi wa inni lahu abdun man de jaamu yàlla waaye nag wali jaada bil itqi yàlla nee na tabe na ci man ci gor ma ci biir ngàllo gi man xadim rasul Sëriñ Tuubaa nee na nag biñ ko tegee ci kaw doj wi sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi nee na juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog sëriñ Tuubaa foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame sëriñ Tuubaa dal di jooy ci géej gi sëriñ Tuubaa ni ko gees ni ko Samba looy jooy mu ne ko Mbàkke li ma la kalaame ak tubaab benn indi la fii lay jooy wallay sa dama bëgg nga jéggal ma ko sëriñ Tuubaa ne ko Samba Lawbe mu ne Mbàkke mu ne ko kalaame woo ma olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaame joti woo fa Samba man aras la ñu ma kalaamee yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi waaye du yow dafa jaar ci waaye du yow Samba tuut nga ci kalaame ma maam Samba Lawbe jooy ni ko Mbàkke wóor na ma nii fii ma ne laay faatu waaye dama bëgg ngir yàlla nga dimbali ma ba sama rooge booy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna Mbàkke xam naa ne mën nga ko nag ma dimbali Sëriñ Tuubaa ne ko Samba fa nga bàyyi ko yàlla nga fa yàllaa fa ne fii nga ñëw yàllaa fi ne Samba mu ne amu ne ko maa jubóog yàlla adduna maa jubóog yàlla alaxira daan ni ko yàlla Samba rooguy dem tàggu ma rooguy ñëw ma yëg ko te sa rooguy tàggoogu ma Samba Lawbe foofu maam Samba Lawbe jooy daan ni ko li tax ma dinaa faatu mooy rab bi nga xam